xikma yi ñang teete yu ay ndaw la wax daan joxe exemple bu gàtt rek bu rafet bu ndaw du ndaw Cheikh Ibrahima moom ndaw bàyyi ne daal ñoom kenn du leen fekk ñu tëj oto kenn du leen fekk ñu yàq matériel kenn du leen fekk ñu taal ay station non loolu ndaw bàyyi loolu ndaw ñeneen la ndaw yoo xam ne bakkan këf na leen yóbbu leen foo xam ne yàlla gërëma ko loolu mooy dëgg nag mooy dëgg nag dëgg nag waaw ndaw Cheikh Ibrahima yii ñu xam ñun ñoom ñu ngi ci yàlla subhanahu wa taala ñoom tale leen lu lool ñoom du yàq ñoom dañuy defar waaye du yàq lii mooy ndaw Cheikh Ibrahima ndaw te wax naa ko léegi bàyyi ko bi ne ba ndaw yaa ngi nii kon ndaw bu am culture la waxoon culture te culture mooy saxaafa ku am saxaafa ci arab mooy kuñ yar bu rafet yar bi nag mooy lan li ñu sax waxoon démb ca màkk na addabani rabbi fa asana tahdibi man day ma yar bu rafet la ma yar moo tax yéen sa mos yàq dañ ko yar moo tax du yàq day defar Cheikh Tidiane la feeñ fii lu mu wax rabbani rasulullah un tarbiyati man ki ma yar ki ma demee yow yar bu rafet ñu ne ko la yar mu ne yuntaal sama ma yar kon kii du yàq moom bàyyi na feeñ fii Sénégal ne man kenn du ma yar man maa yarkat bi mu rabbi li kulli xaarifin wa muxlis kon bàyyi ba muy yenu maqaam fan la ko mu ne muraadun li xam li sirri min qabli nasaati mu rabbi li kulli xaarifin wa muxlis man bàyyi maa yarkat bi ca asal laa jóge dara di yar gaay man radiyallaahu ñu ne bàyyi comme yaa yarkat bi am nañ question ci yow ñu ne ba bàyyi na question bi lan la yuntal Muhammad sax nee na yàllaa ko yar naka la ko yàlla yare te nga ne yow yaay yarkat bi tey moom dana yàllaa ko yar yow nga ne yaay yarkat bi kon ñu naka la yàlla yaree yuntu ak ban yàllaa ko yar bàyyi na xam naa ko danaa ko tontu ñu ne ko tontu mu ne nabiyun ubaylal kawni wahada rabbu fasale zatu unsa bi sa xarde bi yar moo def ni ñu ko yaree kon naka yar bi lan la yar bi xam-xam la day gaañi seetaan daal ñu ne ko seetaan kon moom itam nu ko